Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Delsu wat ngeen ci chaîne chaîne bi Falbio. Tay nak dañu ñew pour waxtaan ak ñi nga xamni dañu am problème ci seen walu yaram. Moy ñi nga xamni dañuy sentir ne seen yaram buñu sango seen yaram yi day xassan lool, dañ koy wok. Ak ñi nga xamni buñu lekke lu melni jeun wala gerté wala ñu lek lo xamni dañ ko lak seen yaram day xassan lool ba obligé dañuy obligé diko wok ba dañuy sonn sax duñu mëna tedd ci laal nonu la amé yit ci ay nit yo xamni leg leg dañuy am bëtt yu xassan bu bëtt yi xassané dañ koy wok lu bari ba mujju gu day dem ba day xonk ñu faju ba sonu te xamuñu lan la fekk ni liñu am febar bi mu ngi tuddu